liggéey ci topp yàlla la bokk loolu moo tax ma yaakaar ne liggéey war ma wàcc tant que yàlla ngi ma koy man loo nag maa ngi ci liggéey bi bëggatuma jëlu kenn naan ma demal noppalu ji ñooñu ma ñu noppalu bravo ñi koy wax nag ñu ci bare sax te bokk ci wàllu gële bañ ma ñëw Sénégal rek loolu rek a tax ñuy wax waaye loolu mënuma empêché ma ñëw léegi ñëw naa maa ngi fi sunu mbokk yi nga xam ne ñoo ànd defar benn liste ñu ne ma naa leen jàppale naa ñëw jiite liste bi man nag d'accord naa ci jiite liste bi loolu moo tax ma nekk numéro 1 ci liste boobu la lu caagee ni tax dama bëgg a nekk député déedéet ok loolu dama ko weesu waaye li ma leen di wan ni rek maa ngi ci seen kanam di leen gindi di leen jàppale di leen dimbale ba réew mi ñëw ci seen loxo ngeen liggéey ko ngeen faj naqar yi ngeen faj métit yi ndax Sénégal lu ko liggéey ñu ngi fi muy alal muy xel mi ngi fi waaye nag rek ba nga dëkk dafa am yeneen yu ma bëggoon a wax sax waaye ba ma jógee aéroport ba léegi ak li ma gis ci nit ci ñu ma tontu ci ñu ma teertu ñu nekk ay millions ci li ñu ma wax te xam naa habitude tam di gis mbooloo xam naa mbooloo dama mu war a toll bu ma gisee mbooloo nag xam naa mbool mi naka lañ koy nattee scientifiquement nga xam ñaata nit lañ c'est la première fois ma gis ñu jóge aéroport ba fii ñu fees dell ko nit dañu daan fekk ay nit ay aéroport bi ànd ak ñoom bu ñu ñëwee fii fekk fi ay nit ñu ànd waaye ay nit yoo xam ni ña nga commencé ci aéroport bu fii tey laa ko mos a gis